di leen ziarewaat fii ci Thiès kër Maam Chouaïb la tey di ajuma ji mu mel ni miir baa ngi noonu kon mu mel ni miir bi moom léegi rek mu mën a raser nag ba léegi nag ñu ngi ci penku miir bi rek demaguñ ci ñetti côté yi waaw ko gis miir bi xam ne tubaarkàlla fi mu ne dañuy waajal sol poto yi sampaat poto yi gis ngeen poto yële fi ne nii miir ba ca kaw gis ngeen poto ya ca kaw miir bi day dem ba foofa kon dañuy tegaat séenage ci kaw buñ solee poto yi dañuy teg séenage ci kaw sol ko soo koy tegaat brique kon fi ne nii li dale fële ba fële rek nga xam ne genn wàll gi rek lañ nekk li fi duggaguñ ci fer ciment xeer kenn xamul nu mu toll fii may wax ak yow 25 tonnes ciment duggagun na ci fondement bii rek 25 tonnes ciment te tonne bi 80 000 lay jar 4 camions xeer te xeer bi maam 500 000 lay jar te 4 camions duggagun na fi 3 camions suuf duggagun na te camion bu ci nekk 65 000 lay jar 6 tonnes fer duggagun na tonne bu ci nekk moom it 550 000 moom lay jar maanaam fondation bi rek fondation li dale fële fondation bi jàpp nële lii rek fi ne nii li duggagun ci suuf si kenn xamagul nu mu toll te tàmbaleeguñ nag ñetti côté yi kon liggéey bi moom dañuy xam ne day doxe dooley boroom waaw wolof nag day baaxoo di wax ni kuy dóoree dooley jàmbur loo xàcc doyut gaa yi dooley Cheikh Ibra lañ yor moo tax liggéey bi day dox ku ñëw mu dox ku ñëwut mu dox kon na ci ñëpp takk nag mu mel ni ñoo ko doxal waaye ab sax képp nag la ñuy dese kon liggéey baa ngi noonu 78 534 89 11 gis ngeen liggéey bi macha allah murid yaa ngi noonu.